UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. président Macky Sall may kañu ci li mu liggéey ci wàllu courant bi yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy dinu ko nettali sunu naataango yi Le Soleil dinu xamal ne kay njiitu réew mi ma nga woon ca kees foofee nag doon fa dalloo benn centrale solaire boo xam ne kon def nañu ko fa yéen kaay bi di xamle rek ne moom ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi benn centrale électrique boo xam ne kon mu ko def ci diwaanu kees moom nag ma nga cay ndamu lu toll nag ci téeméeri ñaar fukki mégawatt mooy doole ja njëg la toll na ci téeméeri milliards yoo xam ne kon def nañu ko ca yéen kaay bi di xamle ne lii bokk na ci taxawaay bi nga xam ne kon nguur gi taxaw na ko ca ngir lu jëm ci wàllu courant mën a jàppandi ci biir réewum Sénégal te nag kenn ku ci ne mën caa jot Le Quotidien ñu koy nettali ba tey yéenekaay bi di xamle rek ni lu jëm ci tournée bi nga xam ne kon mu ngi koy amal moom njiitu réew président Macky Sall ci programme boo xam ne kon taxawal na ko ca moom naka doon na daloo kon lu jëm ci wàllu centrale solaire bi nga xam ne kon def nañu ko foofu ca Malicounda ca diwaanu Kees su naataango yi di xamle ne moom njiitu réew président Macky Sall kay lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon taxaw na ko ngir rek gën a jàppale dëkk diine yi bokk na ca Popenguine ngir fas yéene jàppale lu jëm ci wàllu ko chantier yi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu sanctuaire bu yees bu fas yéene ko caa defal njëg la toll na si 2 milliards ci sunu koppar sunu naataango yi di xam le ne foofee nag lu toll si juróom-ñeenti téeméeri junni ci ay nit yoo xam ne juróom-ñeent fukki junni nit yoo xam ne kon war na noo mën a dugg ci fi nga xam ne kon moom moo di ca bërëb boobee Le Quotidien yenn kaay moom ba tey ma nga ca leneen loo xam ne kon bokk na ci ñaan yoo xam ne kon Monseigneur Benjamin Ndiaye moom nag di archevêque Ndakaaru ma ngi koy ñaanal kii di njiitu réew mi président Macky Sall ci wàllum politique Sud Quotidien yenn kaay moom nag jamono ji mi ngi bëgg ay leeral ci ki nga xam ne kon moom moo di professeur Maurice Soudieck Dione doon jàngalekat waaye itam di gëstukat ci lii di tolluwaayu politique bi ci biir réew Sénégal rawatina lu jëm ci wàllu fitna ji nga xam ne kon moom lañ ci nemmeeku mu doon fitna joo xam dañ koy jëfee jenn ji ñu di ko wax rawatina nag ci mbirum kii di wàllum Sweet Beauté bi nga xam ne kon coow la topp na ci li nga xam ne kon moom moo diggante Ousmane Sonko Adji Sarr wàllum 3e mandat bi ak leneen loo xam ne kon ñenn ci kilifa yi léegi-léegi ñu dem ba tarxis ci li nga xam ne kon moo di seen ay dogal yénn kaay bi xëy di xamal rek ne bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne kon ma nga fa fecc université Gaston Berger bu Ndar moom nag mi ngi xam leen lu jëm ci wàllu ko lii di jàppante yi dox ci diggante ñi ci nguur gi kujje gi loolu nag dafa doon loo xam ne kon lu ci ne war nañ caa gën a mën a bàyyi xel ci li nga xam ne kon moo di démocratie ak la koy doxal yéeni kaay bi xëy di xamal ne bokk na ci tam leneen loo xam ne moo koy indi mooy yàqute ji nga xam ne kon jukko yu bëri yàqu na ko ci biir réew Sénégal muñ leen de bi nga xam ne kon moom lañ nemmee kon nu ñu ci bëri bu nu tuñoo muñ dara yéeni kaay bi di xam ne nag loole moom moo wàll si ba ñëw ci langue politique gi indi ca lii di fitna source ay yéeni kaay moom nag ma nga ca jamono ji kàddu yi nga xam ne kon kilifa diine yi tàmbali di ko yëkkati kenn ku ci ne di artu laas yéeni kaay ni koy dëgg la Ligue des imams et prédicateurs ñoom nag doon kuréel gi nga xam ne ko moo lëkkale ñii di imam yi ñoo ngi sàkku ci njiitu réew mi moom président Macky Sall ngir rek mu xool li nga xam ne kon moom moo di tolluwaayu réew mi ba tax nag li nga xam ne kon moo jëm ci wàll wi tax nag lu jëm ci wàllu ko fitna mu fexe rek ba ñu gën koo mën a moytu lu jëm ci wàllu ko fitna ji ci wàllum politique bi waaye itam tolluwaay bi yéeni kaay bi di xam le ne jamono ji kay lu ñu gën di sori rek muy gën di tar waaye itam di gën di metti lool te tiitaange gi di gën di yokk moo tax Ligue des imams ak prédicateurs doon nag waaraatekat yi nekk ci biir réewum Sénégal ñoom nag yëkkati nañ seen ay kàddu di sàkku ci ñi nekk ci langue politique yi wàllu guñ mën di féetee moo xam nag ña ca kujje ak ña ca nguur ga nanu toog ci taabal ngir rek waxtaane li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko réew mi ak seen doxalin Vox Populi yéene kaay ne kay ki nga xam ne kon moo taxawal kuréel gi di Afrikajom Center Alioune Tine moom nag ma nga yëkkati ay kàddoom ne nag am na tiitaange lool ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi rawatina nag li nga xam ne kon moo di wàllum politique bi tax nag muy yëkkati ay ndénkaane di ko dénk kii di Ousmane Sonko ak Macky Sall ngir rek ñu mën a xoolaat seenum taxawaay yéeni kaay bi di xam ne ñoom ñaar ñi kay doon Macky Sall ak Ousmane Sonko fi mu toll nii ñoo tere nelaw réewum Sénégal yéeni kaay bi di xam le rek ne loole nag kon jot na sëkk ngir ñu mën a toog ci taabal waxtaane ngir la jëm ci wàllu ko taxawaay bi ñu xool naka lañ mën def ba dal waaye itam jàmm mën a am ci li nga xam kon moom moo di biir réewum Sénégal su naataango di xam le ne Ousmane kii nga xam kon moom moo di yéeni kaay bi di xam le Afrikajom Center ak njiit la Alioune Tine moom nag ma ngay sàkku ci Ousmane Sonko ngir rek lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu ko manifestation politique yi nga xam ne kon mi ngi koy amal mu takkandile ko waaye itam lépp rek jëm na ci li nga xam ne kon mooy jàmm ñu fexe ba mu daal Alioune Tine di sàkku itam ci président Macky Sall ngir nag lu jëm ci lépp loo xam ne kon jëm na ci li nga xam ne kon moo di rek fas yéene sampaan ndëndëm lépp mu teg ko ci suuf gindi askan wi ñu mën a xam dëgg-dëgg mbir yi fan la demee ba lépp rek mën a sedd ñu mën a tàmbaliwaat lu jëm ci wàllu yéene
yéenekaay bi di xam le ne dialogue doon waxtaan moom mënta ñàkk ci ñi nga xam ne ko ñoo séq lu ni mel Le Soleil yéenekaay moom dellusiwaat na ci li nga xam ne kon jëm na ci màggal goo xam ne kon doon nañu ko màggal téeméeri at yi nga xam ne prytanée militaire bu Ndar jot na ko ca am yéenekaay bi xëy fësal ci xëtam bu njëkk nekkay lu jëm ci wàllu xereñ joo xam ne kon taxaw nañu ko ci te nag yàgg na lool fa ñu nekkoon ba tey ña nga fa président Macky Sall yéenekaay bi di fàttali ne ma nga woon ca ndaje ma doon téeméeri at yi nga xam ne kon màggal nañu ko daara ju kawe jooju nga xam ne kon wàllum njàngam yàgg nañu ko kañ su naataango di xam le ne lu ci man di nemee ko de ci biir réew Sénégal loolu na ci lu toll si juróom benn junni ay cadre yoo xam ne foofee la ñu génne waaye tam bawoo ci fukk ak juróom ci ay réew yoo xam ne ñu ngi ci Afrique waaye tam ba ca France ba ca Belgique ba ca Italie foofee ñam nañu fa jàng prytanée militaire yéenekaay bi di xam le ne bërëb boo xam-xam la boo xam ne kon yàgg na fee nekk te ay ndam yu bëri yoo xam ne def na ko ci enquête ñu koy nettali Walfadjri quotidien moom la ko naqari lool bokk na ca naka lu jëm ci wàllu ko télévision bi nga xam ne signal bi dañu koo tëj te kenn defu ko lu dul waa conseil national de régulation de l'audiovisuel waa CNRA yéenekaay bi di xam le rek ne ñoom li nga xam ne kon moom la ñuy wax rek ba tax ñu tëj lii di signal ba mooy rek manifester bi nga xam ne kon moo amoon ci Mbàkke la ca Walfadjri doon wane nee nañu loole doon loo xam ne kon lu ñu waroon a wane la yéenekaay bi xëy di xam le ne loole nag bokk na ci li nga xam ne kon naqari na lool lii di groupe bi ba tax nag ñoom fas yéene caa jóg ba tey sunu naataango yi di xam bés bi le jour ne nag luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom taxaw bëgg rek bii mel lii di Walfadjri ñoom nag nee na duñu ko nangu mooy ëttu yéenekaay bi nga xam ne kon la voix des sans voix mooy bërëb bi nga xam ne kon ñi amul kàddu foofee lañ dem ngir mën a wax lu nu bëgg a waxe mooy lii di seenu bàkk yéenekaay bi di fàttali ne groupe boobee nag Sidi Lamine Niass mooy ki nga xam ne moo ko fa taxawaloon daanaka nag lu ëpp fanweeri at a ngi nii yéenekaay bi di xam le rek ne li nga xam ne kon moom la ñuy bàkkoo loole doonul kàddu yoo xam ne rek yuñ sànni ca ngelaw la ndax bëri na si ñoo xam ne kon seen ay jàmbat yëpp foofee la ñu koy déggee na nga xam ne kon lañu ko ca bëgg a déggee ba tey yéenekaay bi di xam le ne bu fekkente ni si ñoom bëgg nañu lii nga xam ne kon moom moo di seenu ko doxalin moom ñu bëgg ko gàntal loole du mën a nekk ndax nag askan lañ fi nekkal bu fekkente ni si Babacar Diagne ak ñamu àndal yéenekaay bi xëy di xam le ne waa Walfadjri ñooy àddu ne nag la nga xam ne kon moom la bëgg ngir rek bii mee leen loole dana ko doon lu ko të jamono ji nag yéenekaay bi di xam le rek ne fi mu toll nii kay li nga xam ne kon moom moo di Walfadjri seen liggéey ñu ngi ko fésal nag ci li nga xam ne kon moom moo di YouTube bi di ko doxal Dakaractu.com yéenekaay bi nekk ci internet bi moom nag ba tey ma nga dellu ci li nga xam ne kon moo di taxawaay bu nemmeeku nanu ko ci ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Walfadjri ak lu jëm ci wàllu communiqué bu génnee nanu ko ci communiqué ba nag IGFM point koy nettali ne nu koy jamono ji groupe Walfadjri ñaari recours yoo xam ne kon bëgg nañu ko yóbbu ca yoon ngir li nga xam ne kon aj nañ leen ay bis goo xam ne kon nee nañ seen télé bi du tàkk loole nee nañ duñu ko nangu tey duñu ko nangu la danañ ci def ba jeex ngir lu jëm ci wàllu signal bi moom ñu delloo waat leen ko ci nii wala ca ne emedia.sn yéenekaay bi nekk ci internet bi moom nag mi ngi ci ak jaaxle la nga xam ne kon moo xew ci diggante Turquie ak Syrie muy suuf sa fa yëngu yéenekaay bi ne jaaxle naa lool ci li nga xam ne kon moo di bilan ba na mu yokkee su naataangoo yi xëy di xamal ne lan ca mujj wàññeegun toll na ci fanweer ak juróomi junni yoo xam ne kon ñàkk nañ ci seen bakkan ci li nga xam ne moo di suuf sa fa yëngu taax yu bëri mabbu fa su naataangoo di xam ne ne diggante Turquie ak ñii di Syrie doon réewi jullit yoo xam ne koy jaaxle dëggantaan ci la nu nekk fi mu toll ni yéenekaay bi di fàttali ne réewum Sénégal sax yow ne na fa ay sapeur pompier ngir rek ñu dem taxawu ñu leen ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko fitna ak jafe-jafe yu ña ngi ko cay dund ñeneen ñoo xam ne ko ñu ngi ci fitna ak jafe-jafe Dakaractu.com moo ñu koy nettali ne ñu koy marché Ocass bu Touba lakkati na ñetti lakk yoo xam ne kon daanaka matul weer yéenekaay bi xëy nag fësal ci ab vidéo boo xam ne ñi ba sapeur pompier ña nga ca wàllu taxawaay ba di nettali tam lu jëm ci wàllu ko lakk kii ak jafe-jafe yu ña ngi ko cay dund su naataangooy Dakaractu.com ne nag ñii di commerçant yi doon jaaykat yi nekk ci marché Ocass nee na nag ñoom lakk gi moom bu leen kenn tuddalitu courant nanu xool li nga xam ne mooy waral dëgg-dëgg lakk gi ndax nag day fi mu toll nii jommi nañ si jaaxale nañu ci mbokk yi ne kaay ngo dig di jëlëg inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye.